رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ñu war a jël tey dars bu bees mooy ci fanweeri tomb yu ab jullit di préparer weeru koor fanweeri tomb yu ab jullit di préparer weeru koor fanweeri tomb yu ñuy préparer weeru koor su ko defee xam ngeen ne ñu ngi ci Saabaan bu jeexee koor mooy teru kon dana laaj ab jullit balaa koor ñëw mu waajal ko mu préparer ko doomu ndey yi mbokki jullit yi ab laaj la ñuy laaj mooy bu fekkente ne yow jullit bi yaa ngi xaar in kunta tatawaqqa zairan jalilan li baytik su fekkente ne yaa ngi xaar gan gu tedd sa kër mu war laa gane si nan ngay préparer gan googu nga am gan gu mag gan gu tedd gan goo fonk gan gu rëy moo xam dalaa woo moo xam yan jumtukaay la jokkook yow ba xamal lena waxtu sàngam wala bésu sàngam wala jamono sàngam wala weeru sàngam dinaa la gane si doomi ndey yéen sama mbokk jullit yi may laaj sama bopp di leen laaj gan googu su fekkee li ngay wax dëgg la ci yow màgg na ci yow naka nga koy préparer naka nga koy waajale ndax dangay bàyyi ba mu ñëw toog nga ne ko may ma sangu ji wala dangay bàyyi ba mu ñëw toog nga ne bale leen fi muy toog wala raxas leen wala fomp leen wala dangay bàyyi ba mu teew nga ne utal leen ko fu mu tëdd wala lu mu lekk wala lu mu naan wala ay laaj yu ma laaj sama bopp di leen ko laaj gan googu noo koy teeroo noo koy waajee ndax dangay bàyyi ba mu teew ngay doog a defar kër gi wala dangay defar balaa muy ñëw wala dangay bàyyi ba mu teew nga doog a xalaat lu mu war a lekk lu mu war a naan fu mu war a noppalu loolu laay laaj sama bopp di leen ko laaj doomu ndey kon bu fekkente ne tontu ngeen ma ko yéen ñëpp da ngeen ma ne danañ ko waajal balaa muy yegsi su fekkee fa muy nekk danañ ko defar balaa muy yegsi su fekkee lu mu lekk danañ ko defar balaa muy yegsi lu muy naan danañ ko teg balaa muy yegsi lu muy noppaloo danañ ko waajal balaa muy yegsi même yaakaar naa sax bu fekkee barab bu muy war a sangoo la wala yeneen ak yeneen danañ ko defar balaa gan gi yegsi kon yéen samay mbokki jullit ndax am nañ gan gu gën a màgg weeru koor ci weer yi tontu bi mooy déedéet ndax weeru koor mooy ngën gi weer ni àjjuma nekkee ngën gi bis màkka nekkee ngën gi dëkk laylatul qadr nekk ngën gi guddi yonent bi nekk gën gi mbindeef jibril nekk ngën gi malaayika
noonu la weeru koor nekkee ngën gi weer. kon su fekkente ne weer wi bu jeexee ngën gi weer mooy ñëw, weer woo xam ne ci lañ wàcc alquran, weer woo xam ne ci lañu yónni muhammad, weer woo xamante ne ci la jibril daan wàcc jóge kaw asamaan ñëw ci àddina bi, weer woo xamante ne ci la guddig laylatul qadr nekk, weer woo xamante ne mbokk yi ku ko woor ni ko yàlla waxee yàlla jéggal la say bakkaar su fekkee ne moo nuy gane si, kon war nañ koo waajal. waaye tey li ruslu ci sunu réew yuy ci sunu dëkk yi ci sunu dend yi ñu dend mooy buñ ñuy wax ay weeru koor li ñuy xalaat mooy lu nu lekk, lu nu naan, ak i nelaw, ak i lido, ak i dem plage, dem di géej, ak i yooyu la ñuy xalaat. bokk jullit yi ki perte mooy ki waajalul weeru koor. kiy jëriñu ci weeru koor mooy ku ko waajal. gan gi danga koy waajal ba bu ñëwee doo am benn coono, day ñëw nga recevoir ko bu rafet, dalal ko dal bu rafet, accueillir ko accueillir bu dal, ànd ak moom dundandoog moom fan yi mu war a nekk ci yow, wala weer wi mu war a nekk ci yow, wala semaine bi mu war a nekk ci yow. kon ayyuhal ahbab, ibda bi dobti faraidik, tàmbalil ci yeew ci takk léegi say farata. wa kun waqaafan inda xududillahi taala, taxawal léegi ci frontière yàlla bi commencé. am na mbir yoo xam ne dañ la ko tere woon, xëy na iblis nootoon na la ba waxtu wi nga nekkoon ci. fexeel gaawal noo ko bàyyee. tënkal sa bopp, jéemal tuub dellu ci yàlla, jéemal taxaw ci frontière yàlla bi, atteel sa bopp réglé ko, jéemal set ci ay bàkkaar balaa weeru koor di ter. mbokk jullit yi, ab jullit bokk na ci ni muy waajale ay weeru koor mooy mu jéem a set ci bàkkaar yi, jéem a tuub, jéem ko préparer, jéem a organiser kooram nu mu koy defee, lu dul rek ci lekk, dem marché, duy magasin bi ba mu fees, lu mu lekk, lu mu naan ci ndogo xëdd ak yeneen yu sew sewaan, ak place boo xamante ne fa lay yendu di nelaw, wala ut place boo xam ne fa lay jëm di doxantu. loolu yaakaar naa ne mbokk jullit yi ëpp na ci ab jullit ci weeru màgg wu toll ne shahru ramadan di la ganesi, weer woo xam ne bu ñëwee def yàlla da lay teggil say bàkkaar, jéggal la, ndax weeru koor ba weeru koor yàlla da ciy baale ay bàkkaar. weer wu màgg woowu di ñëw ci yow di la ganesi, waajaloo ko, préparé woo ko, amoo lenn loo ci def lu dul yow lekk rek nga ci préparé ak naan. rawatina mbokk jullit yi te ci waxtu wi nu nekk, xam ngeen ne weeru kooru ren dana wuuteeg yeneen weer, ndax ren yàlla nu natt, noo ngi ci ay xat-xat, noo ngi ci ay tartar, ñoo ngi ci tiitaange, ñoo ngi ci feebar bu gane ci àdduna bi, te yàlla rek a xam kañ la fiy jóge, yàlla rek a xam lan moo ko fiy jële, yàlla rek a xam lan moo koy faj, yàlla rek moo xam kan moo ci mucc. kon mbokki jullit yi, nu toll ci waxtu woo xam ne dañoo war a waaj, dañu war a préparer di teeru gan gu màgg, gan gu rëy, gan gu yàlla fonk, gan gu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daawul caaxaane, gan goo xam ne kër gu mu gane buy dem day yóbbaale seeni bàkkaar, bàyyi leen ak ay tiyaaba. ñu war cee nekk ñoo xamante ne ñu tënk sunu bopp lañ, ñu ci organiser lañ, waaye duñ ko mën, duñu bàyyi ba gan gi teew rek ñu commencé jël bale yeeg morsa yeeg sarvet yi commencé raxas ak commencé déedéet, dañuy waaj léegi nii balaa gan gi yegsi. waaw gan gi nag du gan gu soxla lekk, du gan gu soxla naan,
du gan gu soxla waaye gan gi li mu soxla mooy waajal sa bopp ci nooy respecté farata yi, waajal sa bopp ci looy jàng alquran, waajal sa bopp ci looy def zikr, waajal sa bopp ci looy mokkal, ci looy xam di dooleeku ci sa diine. ñoo ngi jégglu sunu borom di leen jégglu di leen ñaanal yàlla tawfiq di leen dénk yàlla. yal na yàlla sàmm leen aar leen, yal na yàlla wattu leen wattu seeni njaboot, yal na yàlla musal leen ci feebar bi. allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzzami wa min sayyi'il asqami. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.